ngaa dugg si rek tàngal yaram bi di tuur si yooyu def yëfu mbër daal. non xam nga ministre bi da di sama papa pël Matar Ba da di sama père doomam yëpp ma xam leen xam waa këram di dem këram mu ne nit ku baax tey ñu woo ma bii ñu invité ma kon tey laata bay ñëw sax dégg naa kii na ma fi quoi gërëm na ma fi tudd na ma fi quoi ma sax kii ma ko gars yi ma ko wax ma ñëw yëngal parce que tey dama kontaan ci bureau bi. mais coow CNG bi dafa bëri woon ñii di njiit njaag ñii la ñii di njuug njaag ñee la ñu xëy rek ne Bira Sène doomu Kaolack nu mu def ci nga kontaan ci yow itam nga kontaan ci trop en tant que Kaolack waa xam nga Matar bu demee ba Kaolack jël fa nit rek aussi loolu aussi am na solo xam nga la ma tax tey dañoo war a valoriser régions yi comprendre jël Kaolack yow yaa ma jëkk a woon ne loolu moom kontaan nañ trop parce que sama mbokk la ñu indi duñ ko ñaanal rek ak équipe bi muy liggéeyal wax dëggu si yàlla aussi Paul de Bira Sène du moom képp la ministre bi fool parce que ministre bi tey soo déggee ni mu waxee jox na ko président mais du ko bay di ko xool parce que ministre bi ni mu waxee changement la bëgg to Bira Sène kese nekku fii dafa am équipe 58 personnes moo fi nekk di leen ñaanal ñoom ñëpp seen liggéey bi rafet waaw. mais jàpp nga ne lépp dina jëm ci kanam daal équipe bi fi nekkoon ak équipe bi changement jàpp. non du benn xam nga coow bi fi amoon Alioune Sarr ñii dañuy ragal loolu maanaam changement dina am nañu ko bay mu liggéey bilaay ku ko laal dinaa laal. ah ku laal Bira Sène di nga ko laal Bira ma laal la. yow ah. colonel bi c'est un colonel dem na du colonel laa ak doon ku laal léegi Birama laal. daa mel ni weñ nga fu tooy nga tax ndax Kéba Kanté tamit yaa ngi fi woon ak moom. non Kéba c'est mon ami xam nga Kéba il faut ñu waxtaan tuuti c'est mon ami man du ma fen de man maa jëkk a wax Kéba ma mën laa àndal mais bi ma demee boo xam ne ma dem ca bureau ñu waxtaan mu ne ma moom élection la bëggul nomination xam nga moom homme de défi la borom fit la borom personnalité la mu ne ma wulli man bëgguma même boo ma ci woon fol ma bëgguma ma xam ne nag nit ki aussi boo ko jàppale mu ne même bëgguma si bu woon bëggut fol bi élection la bëgg daa bëgg Sénégal yi tànn ko te it il a raison ma xam ne kii aussi am na ci ambition nit aussi boo ko jàppale mu dem boole la lii laa bëgg Sénégal yi laa bëgg ñu fol ma xam ne loolu du doon léegi ma xoolaat beneen candidat amoon naa candidat moom mu dem amatuma candidat ma amaat candidat sama candidat ñu retiré waat ko waaw mais kii daal ku ko laal ñu laal ku laar Bira sa bakkan bi looloo fi xew sa bakkan bi nga koy jaar Bira jaay naa ko sama bakkan bii jaay naa ko Bira Sène jaay naa ko ministre des sports Matar Ba maa sa bakkan bi doo ko tegal ñëpp ñaari bakkan laa yor jaay naa ko Bira jaay naa ko Matar Ba balaa nit di yegg si Bira da lay lekk ba nga ree soog a jël si Bira balaa nit a laal Bira dina ma laal balaa nit a laal Matar Ba dina ma laal ñaari bakkan laa yor Matar Ba Bira Sène c'est tout hein mais temps yi nag Lirou Diane nee na buzz bi yëpp la jël yow sa buzz instant yi daa waaj loolu tamit doy na wax xam nga tey buzz mooy en tant que ministre des sports toog na wuli sama dooma le président da koy wax ministre yi da koy wax xam nga tey nekk ci YouTube bi di wax loolu bu dee mooy buzz yow yaa dafa def buzz di lëmbal xam nga dem seen naa la yàgg Batika dafa am wax lu am solo man du ma nekk ci YouTube bi moo ko di sa mbayaan am naa téléphone am naa nangam ki ñëw na sama kër kenn xamut kan moo ma ko jox kenn xamut parce que no toog téléphone am naa kër may na ma oto may na ma téléphone Batika dof la mais dem li mu wax am na solo. Batika dof la moom nee na yéen ay maladie familiale ngeen. non moom day wax yenn saa yi waxi nit Batika dof la mais yenn saa yi mu nekk nit nag saa yi mu nit Lirou Diane moom laa xam ne moom itam yenn saa yi non dofu sa mais day dafa ëppal bu dee. kon léegi Lirou nangu nga ne Lirou la du màggatu non buzz bi mooy. buzz bi nag moo ko téye nag. non xam nga buzz. buzz moom Lirou ko téye. xam nga kii seytaane la yow buzz bi waaye yow info réew mi Wassare Xaas TV mel ni pël reste benn place
fu tooy maag moom a yem yéen ñaar a yem fu tooy ngeen toog gën a bari